politiciens yi waxuñ kenn nañu génn pour kenn ku génn sa bopp ngay xeexal c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu on a un recul démocratique boo xam ne Macky Sall indi na fi recul démocratique boo xam ne dañ ko war a xeex puisque nit ki waruñoo seetaan suñ ko bàyyee nii mu falu suñ pare dana tëj Sonko dana tëj Idrissa Seck te aussi il va demander un troisième mandat qu'on soit clair kenn génn pour kenn dañu ko def pour suñu réew dañu jël suñu xaalis ak suñu doole def ko pour suñu réew immigré yi macha allah def ngeen ni ngeen war a def il a été battu partout diaspora bi il a été battu partout kon boo xam nañ ne nit ñi bëggatuñ ko su demee ba fu mu am au Fouta avec ces incorrections yi xam am dans le scrutin nga xam ne Macky Sall ne peut pas être prioritaire nañu xam nag léegi. indi ay hélicoptère ak lu ne li def ndox mu tàng on s'en fout